Taana loy ñaan ak koy ñaan taana loy ñaan ak koy ñaan ki ngay ñaan diko fatali ne ko detine politique ñu tej seen njabot soxla nañ len seen yaay bëgg nañ leena gis ay responsable lañu ay père de famille amna ci ño xamne ay jigen lañu koy waxal ki yak nga say wax taana yak nga say wax koy waxal ki ki ngay fatali lolou xana xamone place bi nga xamne Sonko fi tok tay ki togon na fa demb ki xamna lepp daf ne kay neena fi mu mat deugar ne te du dag te bu dagul du baye ta ana do li leena muñ li ngeen di dundu metti na peuple bank ci sen ginnaw yalla ci sen ginnaw ludul deug du yag do li leena muñ te taxawu njabot gi benen bi ci top moy ki bese ngi ñew fu mu lamb suuf lay doon tejkat bu mag ba nga ñew te